وسدوا عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمه كلمة التقوى وكانوا أحق بها أهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافوا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول metti waay nga muñ ko xam ni daal li ma ci yàlla faye daal moo ëpp loolu naa muñ rek kon danañ xam jàngatee ci koor it ni koor moom weeru muñ la mën nañ ci xame itam ni mettitu xiif kon dañuy wax ni kon ku ne ndax dañuy wax ne bu du woon a koora mën naa am ñoo xam ne nii mën nañoo bañ a xam coono xiif wala mettitu xiif wala walooru xiif waaye koor moom nga xam ni maanaam ci milliardaire beeg ki man boppam ak ñépp a ci am suba ba ngoon doo lekk boo def jullit mu engagé la boo feebarul rëggoo wéradi woo mësër nekk jullit am xel dalaa engagé woon nag dalaa mu ngi saw loos nga xëy suba ba ngoon jot nga xiif mar nga ne nekkati kët maanaam kët miskin yi kët kon moom ñoom fa tabaarakallaahu kët ñoom nekkati kët kon ñu ngi doon daj dara de ndax am na koo xam ne balaa lekk daa wër tàllal loxo am na nu muy demee sax la muy am du ko doy waaye daal bu demee mu mos rek takk biiram xam ni daal fa tabaarakallaahu kon itam koor des na ci jàngate ni yàlla wane na ni bu du woon a koor am na ñoo xam ne mën nañoo bañ a xiif waaw mu ne fa man kaana minkum comme ni nga ko waxee fa man kaana ku nekk minkum ci yéen maridan li feebar li wopp nga yàlla dafa bari yërmande wàcceel naa la bàyyil ba wér boo fekkee da ngaa feebar bu fekkee itam da ngaa nekk ci ab tukki ca tukki bi sori nga xam ne tukki moom ku ne xam ne ne ab tukkikat lay jànkoonte ay coono wa tukaffiru zunub wa tazidul ujar waaw maanaam boo dee sarax lu bari ak ngay rafetale di jëme ci nit ñi ak ngay rafetal di sellal ci weeru koor wi loolu de mun it dafay effacer bépp bàkkaar boo xamante ni danga koo defoon waaye tamit muy augmenter say récompenses li nga xamante ni moom lañ la war a jox mu amaat tamit xiraatul qur'an waaw mu ni jàng alqur'anul karim yustahabu qiraatul qur'an kulla yawmin fi ramadan
fa kull xizbin fiihi lahu ajrun azim mu ni jàng alquranul karim de soppeef na ko ci biir weeru koor bi bépp xisb boo xam se ni jàng nga ko am na benn fay gu màgg fay gu rëy lool fay goo xamante ni maanaahu kenn amul loo xamante ni mën nga koo nattale ci àdduna boo ko jàngee ci biir koor gi waaw zikrullah wa du'a ngay tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci biir ko weeru koor wi am na tiyaaba ju rëy ju ci nekk wa du'a ad-du'a silahul mu'min waaw ñaan mooy gàllaaju jullit bi mooy gàllaaju aju ngëm gi moo tax ñu la wax la deel def zikrullah ngay tudd yàlla am na ñuy wax ni bu fekkente ni yaa ngi faral di wax laa ilaha illallah niñ koy farale di def bu fekkente ni tijaan la nga koy faral def ci xadratu jumaa yi di ko def ci wazifa yi di ko def ci werdu yeeg yépp nga koy def ñu ni loolu kët ak boodul tijaan ak boo nekkee murit ak boo nekk yépp dañ koy faral wax ba géggee naa ci benn borom xam-xam mu ni suñu maam si amoon Fuuti Taal dafa jëloon baatu zikrullah mu di ci wax bañ naan xanaa kët am borom xam-xam yoo xam ne naan xanaa moom zikrullah moom tudd yàlla moom war naa doy benn jullit moom daal ba nga xam se ni moom bu ko defee rek wëratul jaamu yeneen yàlla yi am ñoo xam sax dañ naan la boo ko dee def sax wëratul jaamu yeneen yàlla yi waaye ñun kat suñu islaam waxuñu loolu màgg na gépp màgg jàpp nañ ni moo màgg lépp sut lépp lu kawe waaye wurul tere ngay sàmmanteeg li nga xamante ni mooy li yàlla digle ak lim tere kasratu zikr nga di ko bareel nag addu'a indal iftar ñaan gi ngay ñaan ci bi nga xam se ni yaa ngi dog booy dog deel ñaan ngay ñaan yàlla jéggal la yàlla jéggal la sa bàkkaar yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp waaw ñu duggi ci ñu jeexale fii ni rek ñu woowe al adabul amma fi ramadan waaw dafa am yoo xamante ni koor da koy jàngal doomu aadama bi maa ngi ko doon wax ci première thème maanaam koor dafay defar société dafay defar pénc waaw yooyu nag koor dafa lay jàngal muñ as-sabr waaw dafa lay jàngal muñ wa taxkumu fil ghadab daf lay jàngal muñ di la jàngal dal di la jàngal naka ngay xàttewoo ci bés boo meree al ixlaasu fil ibaad ngay sellal maanaam boo gisee yiñ lay digal toujours naan la lii dee ko def ci koor lii dañ la koy jox dafa nekk atadabbur ñu lay jàngal ndaka nga mën a entraîner woo pour après koor gi nga xam nan nga war a def ci jaamu yàlla pour maanaam miin jaamu yàlla waaw wa tajannubil laghwi wal ghibati wan namim waaw maanaam ngay moytu ay jëw yeeg ay ñoom rambaaj ak ñoom jëw ñoom ñépp nga leen moytu mooy ni ma ko déggee benn oustaz naan niñ ko waxee ci jamono ji ñuy wax kaa lañ koy woowe yow mi nga xam se ne dañ koy woowe kaa nga koy dégg di ko wax kaa mu naan la boo gisee kun la mbiru diw sàngam kat mënoo cee bañ a wax mu ne la daw ko lool sori ko lool loo mën a daw ko parce que daw googu nga koy daw moom la lay entraîner ba après koor gi tamit da nga ci mën a taxaw bu baax a baax waaw al ihtimaamu bil usrati wal jiraan waaw dangaa war a def loolu français di wax prendre soin de la famille
et des voisins nga fexe ba nga xamante ne ñii sa famille yépp nga di leen yittewoo di saafantoo boo amee dërëm boo mën a jox famille mbokk gi nga jox ko boo amul tamit nga yëg nit ki yëg doomu aadama bi jëkkandoo yi mooy waral sarax yeeg yépp yu ñu war a def ngay bañ di wax lenn loo xamante ni dafay gaañ xolu nit ki parce que nit ki kat man ngaa nekk ak moom wax ko loo xamante ni du ko fàtte mukk ci àddunaam dina ko jàpp ba keroog muy dugg ci bàmmeel te am na wax yoo xamante ni même bu fekkee dina ko bëgg a fàtte c'est impossible c'est inadmissible mënuloo ko fàtte parce que dafay des ci sa esprit à chaque fois seytaan naan la diw moom li mu la wax moom diw mii li mu la wax kën moom lii nag moom lii moom mënoo ko fàtte moom lii ñaaw na lool bu defee seytaan ma nekk seen lii moom ñaaw na lool des fois sax seytaan sol nit ki na diw ko non kii li mu la wax wër la ko wax non kii li mu la wax wër la ko wax kii dalaa yëpp bu ko defee nga commencé nag waaye kii sax damaa yëpp quoi vraiment sa xol bi commencé jóg seetetetetet yàlla noonu yàlla musal ci pexe seytaan waaw muraatu rifqi fi taam maanaahu jëflante yi ngay jëflante ak nit ñi waaw mu nekk loo xamante ni dafa nekk lu oyof lu nooy loo xamante ni lu oyof lay doon nga jëflante ak nit ñi avec patience nga jëflante ak nit ñi maanaam douceur dans les interactions maanaam alaaxaat yi ngay am ak nit ñi interaction yi ngay am ak nit ñi relation yi nga am ak nit ñi nga def ko ci ndànk ak dal nga def ko ci anam boo xamante ni mooy anam bu gën a rafete waaw bu ko defee ñu daal di koy yamale foofu noonu waaw bu ko defee yajtamul faraid wa sunan wa niyatu asaxiixi wa tajannubul mubtilaat wal aadaabu fi ramadan li tukmila siyaama ibaadahu wa yanaalu ala darajaati wa afdali sawaab waaw bu ko defee mu nekk noonu muy sunna yi di farata yi ak di lépp loo xamante ni rafet na ci koor lépp loo xamante ni war nañ koo def ci koor ñu daal di koy taxawee bu baax a baax parce que lépp loo xamante ni def nga ko defaloo ko kenn de sa bopp rek nga koy defal sa bopp rek nga koy wooral waaw mu nekk loo xamante ni yàlla nañu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala gindi yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal tey seen tawfeex mu xamante ni mag ñu baax ñépp suñu maam borom subhanahu wa taala suñu maam borom Tuuba nga xamante ni mooy xaadim rasul bindoon ci ab xasida seen bu naan ko yaa xayra dayfi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ñooñu dañoo nekkoon ay nit yoo xamante ni nit yu maanaahu doo xam foo leen di classé parce que dañuy tabax seen dund sellal seen dund ci anam boo xamante ni dangay dem ba boo xawee saali tuuti rek danga leen di tudde leneen lu dul nit waaw wallaay ndeysaan waaye ñu di leen topp bu baax a baax nag te tamit di fàttali tuuti rek pour ñun ñi nga xamante ni tamit ñooy ndaw yi taxaw fii tamit ñu di ma wax loo ci seen bi tamit tekkiwul ni dama am xam-xam tekkiwul ni tamit dama am lu ma jot a xam waaye dafa am luñ ci jàngale mooy lan mooy ñun ñi nga xam se ni ñoo nekk ci ndaw ñi ñun ñoo war a yore raayab islam ay at ca kanam kon nañ commencé di ci def tàggat di commencé di ci gëstu lañ ci man nabi ci ba buñ ci mënta am egg niveau ya gën a kawe tamit ñu am loo xamante ni ëllëg buñ suñ julli yàqoo ñu man koo defar
bu suñ koor yàqoo ñu man koo defar bu ñu waree joxe asaka ñu joxe ko def ko ci bépp anam ba mu gën a rafetee in uridu ila al islaahi mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu